asalaamaaleykum waa Palégo House ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ñu leen di dalalaat rek ci kër gi tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon tey nag leçon bi ñu waxtaanee mooy comme boo amee lu lay metti ci bëñ problème mu bëñ par exemple da ngay dem ci ki nga xam ne moom mooy faj bëñ ñu koy woowee dentista dentista espagnol dentista la koy wax dentista al dentista mooy sa nga xam ne maanaam ca fajkatu bëñ ba par exemple ci clinique ba wala yu demee noonu fa nga xam ne daal moom fa la yor place am di fa fajee moom la ñuy wax al dentista waaw léegi nag ki nga xam ne moo fay liggéeyee kii faj bëñ mooy dentista waaw tey dinañ leen ci indil ay baat ak ay phrase yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo boo demee ci ki nga xam ne moom mooy faj bëñ bu fekkee da nga am problème ci sa bëñ kon bu fekkee ne da nga am problème mu bëñ mën nga ne necesito un dentista maanaam damaa soxla dentiste damaa soxla fajkatu bëñ necesitar mooy soxla necesito mooy damaa soxla necesito ayudo damaa soxla ndimbal necesito plata damaa soxla xaalis necesito leneen ak leneen daal yaa xam necesito un dentista nag mooy damaa soxla fajkatu bëñ damaa soxla dentiste necesito un doctor damaa soxla doctor. Me puede recomendar un dentista comme ngay wax ak sa xarit nga ne ko me puede recomendar mooy maanaam dégtal maanaam tegtal nit daal par exemple pas tegtal mais digal nit dara comme nga am loo soxla nga ne diw de moom mën na ko lool xam nga waaw diw de mën na ko moom xam naa ne moom boo fa demee mënal see kii recomendar mooy recommander damaa xamul baat bi ci wolof dëgg-dëgg maanaam mooy ni ñu koy waxee ci wolof waaye comme mooy loolu comme nga soxla disons nga am sa oto par exemple oto bi am problème mais nga bëgg mécanicien bu baax am sa benn waay nga wax ko mu ne man de sama waa ji moom boo fa demee moom de mën na ci dara xam nga bu ko defee nga dem fa léegi nag kii yow da ngaa soxla kuy faj bañ nga ne ma me puedes recomendar un dentista ndax mën nga maa tegtal wala ndax mën nga maa booleek fajkatu bëñ comme bu ko defee ma man faa dem mu faj ma me puedes recomendar wala me puede recomendar un dentista doctor me duele el diente léegi dem nga ñu recomendar la nga dem ci ki nga xam ne mooy faj bëñ nga ne ko doctor me duele el diente maanaam sama bëñ day metti xam nga me duele jàngoon nañ ko kon bu ma nee me duele el diente maanaam sama bëñ day metti doctor sama bëñ day metti me duele el diente. Tiene una caries caries mooy maanaam comme bëñ bu bënn xam nga boo xam ne peut-être mën naa bañ a bënn carrément waaye mu ngi ci yoon wa daal ba nga xam ne bu ko dara laalee sax day ndox bu ko laalee ndox mu sedd wala mu tàng wala saf suukar da ngay bëgg a dee loolu mooy tiene una caries maanaam mooy caries maanaam mooy da ngaa yor bëñ boo xam ne dafa bënn da ngaa yor bëñ bu bënn. Tiene una caries mooy bëñ boo xam ne caries comme ni ma ko waxee comme par exemple nii da ngay gis ne bëñ bi moom mooy loolu mën naa am ne da nga du gis bën bi waaye daanaka bënn na quoi waaw léegi loolu mën nañ ko faj waaw par exemple parfois boo demee ci dentiste yi moom la ñuy jël xoos ko gas ko ba loolu lu si marron yi si nekk lépp dañ bu ko defee ñu am luñ si dugal quoi maanaam plomé ko waaw kon tiene una caries. Quebré una muela mooy bëñ yi yéyukaay maanaam bëñ yi nekk ci biir yooyu mooy muela xam nga quebré una muela mooy maanaam damaa damm quebrar mooy damm dara xam nga quebré una muela mooy damaa damm bëñ par exemple comme koo xam ne moom saay ab ñangeen la wala dara buy lekk xam nga mooy loolu day yàkkamti far yàlla mu yeeyaale aw xeer wala dara wala xam nga yàq bu ko defee yéey bi am doole far yàlla bëñ bi damm loolu mooy quebré una muela par exemple mooy damaa damm bëñ wala nga daanu bëñ bi dal fenn wala yi demee noonu daal mu damm mu quebré una muela mooy damaa damm dama am bëñ bu damm wala dama damm bëñ. Le pondré anestesia mooy maanaam dinaa ko anesthésier par exemple comme bu fekkee ne dañ laa war a wekkil bëñ wala dara xam nga buñ ñëwee rek commencé ko wekki noonu 100% ñu pikiir la wala dara ray ko
bu boobaa yaakaar naa day metti lool. léegi nag piqûre boobu ñu lay piqûre si sa ceeñ mi wala yooyu mu mel ne ku ray sa kanam gi ba nga xam ne doo yëg mettit bi loolu mooy anesthésia. duñ ko def rek ci bëñ, am na yu ci bëri buñ lay ñaw wala dara mën nañ kaa anesthésier ba nga xam ne foofu day mel ne ku dee buñ ci jam poussé yeeg yooyu doo ko yëg xam nga loolu mooy anesthésia xam nga français di ko wax anesthésie waaw espagnol anesthésia. le pondré anesthésia maanaam dama koy anesthésier balaa ma koy laal par exemple bu ko defee bu boobaa doo yëg métit bi. le pondré anesthésia. le tapare la caries. le tapare la caries. caries waxoon naa leen sànq mooy bëñ boo xam ne dafa bënn wala moo nga xam ne daanaka mooy loolu toll na si bënn buñ ko doon faj tey dañ koy gas ba mu bënn ñu sookaa faj mooy le pondré le tapare la tapar mooy fat mooy fat. tapar mooy fat. le tapare la carie mooy dinaa la ko fattal par exemple comme plomé maanaam ñu plomé bu dee bëñ duñ ko fatt dañ koy plomé xam nga dinaa la ko plomé xam nga le saccare la muela. le saccare la muela kon dem nga ci bëñ docteur bi ne ko quebré una muela dama damm sama bëñ mu ne le saccare la muela dinaa la ko dindil. saccare mooy dindi. saccare mooy dindi. le saccare la muela dinaa la dindil bëñ bi nga xam ne moom nga damm maanaam bëñu yéykaay bi nga xam ne moom nga damm xam nga le saccare la muela. kon mu ngi noonu muy baat yoo xam ne am na solo waaw. tey boo amee jafe-jafe bëñ wala dara boo demee ci docteur bi mën naa doon benn ci yooyu boo ko waaye dina ko xam. léegi tamit ni nga mën a def pour xóotal mooy mën ngaa ut say jéem a xool nooy say phrase yi bopp wala say baati bopp yoo xam ne da nga ko ci changé bu ko defee yow doo yem ci leçon bi nii rek di nga mën a gëstuwaale bu boobaa loolu mooy tax li ngay gëstu day teg ci sa bopp bi kon jërë ngeen jëf.